bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa man walah an abi hurayrata radiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallam qaal tahaadu tahabu. xadis bi sayidna abu hurayrata moo ko solo jëlee ko si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. yonantu bi di ñu xamal luy yokk suñu bëggante, suñu fonkante, suñu jàppante ak suñu amlante. yonantu bi ne tahaadu dee leen hadiyalante, dee leen mayante, dee leen joxante. boo leen ko defee rek taxaabu da ngeen bëggante. nit bu yëkkatee ci alalam jox la rek dafay tekki ne kum fonk nga, kum bëgg nga. yow moom mu jox da nga yëg tamit sa xol ne kii kat yëkkati na lu gën a tedd ci moom jox la, da nga ko gën a bëgg, da nga ko gën a fonk. kon joxante ak mayante dafay yokk orma, dafay yokk itam bëggante. yonentu ne tahaadu dee leen hadiyalante rek taxaabu da ngeen di soppante. da ngay gis sax nit boo yëgoon ci moom ne daf laa mere, boo demee ziyaare ko yóbbul ko dara rek da ngay gis ne xolam day féex. wala yow boo ko mere woon nga gisanteeg moom mu nuyu la, saafuwanteeg yow, yëkkati dara jox la rek da ngay gis ne sa xol dafay féex. kon joxante dafay yokk bëggante. xadis boobu da nga fekk ne imam Buxaari moo ko solo, waaye nag ci téeréem bu ñuy wax adabul mufrad foofu ngay fekk xadis bi, nekkul ci saxiixul Buxaari.